te bokk na ci dindi ko mooy ni ñuy defee pexe di leen utili loi yu leen aar ñu defi pexe wuti loi yu leen duma képp seenu caay-caay daa yegg ci dañoo ut seen agenda état yu faible yépp ñu imposer leen ko dig leen ci ay milliards yoo xam ne dañ leen koy lebal pour ñoom ñu ut ay loi yuy protéger ngóor jigéen loolu àddina ñépp xam nañ ko xanaa ku nanguwul a xam Sénégal gii jot na ci agenda boobu ñu may ko 10 ans 2016 2026 2016 2026 bii buñ cay yegg la war a fekk ñu lawal agenda bi ba nga xam ne góor jigéen dootul xat ci réew mi te sañ-sañ yi nit normal yi am yépp da koy am kenn du ko bundu xataal agenda boobu mi ngi ci loxo état Sénégal loolu kenn mënu ko dindi te loolu boo gëstu tuuti rek di nga xam cosaanu lan moo tax nga xëy rek ñu soppi sa identité dindi sa turu yaay ak sa turu baay te waxuñ la lu tax loolu du njub looloo waral ñu dem ca permis ya dindi fa sexe def fa genre ndax am na ku war a ñëw koo xam ne nee na moom sexe bii ko yàlla bindaale yëgatu ci boppam góor la mais buggatul nekk góor jigéen gi ne moom itam jigéen la te buggatul nekk jigéen te kooku dañ ko war a sóoraale su ñëwee ban sexe nga koy defal genre rek waaw genre M genre F genre H genre L genre B gis nga genre lépp lay indi genre lesbienne genre bisexuel genre transsexuel genre masculin genre féminin genre ñëpp lay ëmb après ñëpp genre ñëpp ci mën a dugg góor jigéen ak lesbienne ak ku dul góor jigéen ñëppay dugg ci genre moo tax ñu indi terme genre dindi fa sexe sexe moom ñaar dong la ci yàlla bind ñëpp ko xam góor ak jigéen genre nag mooy genre du lu kenn xam boo nee genre foog nga teg ci M ñu xam ne genre masculin genre féminin genre H mooy homosexuel genre L lesbienne tappale yooyoo tax ñu dugal loolu genre ci permis yi bi coow li bare lañ ko commencé di dindiwaat amul benn chance loolu mooy plan bi ñuy tëral pour ñu fexe bu góor jigéen di lalu ci àddina bi kenn dootu ko discriminer mu nekk ku ñu nangul lépp jox ko àqam yelleefam ak lépp moom ngeen gisoon daaw fii Tëngéej épreuve bac yi professeur bi ko defaloon élève am yi wàllu bac yow ngay jàngale ngóor jigéen ni xam-xam yi toll ci àddina ak li mën a defar àddina ni mu toll jàngaloo élèves yi dara defar ay épreuve yoo xam ne góor jigéen lay jàngale nan ngay def ba comprendre góor jigéen boo dëkkee ak moom yow boo nekkee góor jigéen nan ngay def ba aisé wu nooy def ba mën ko wax te doo am benn kersa ci ni nga koy waxee lii da la def ay épreuve di ko jàngale te ñoo ko def exprès di ko jaarale ci école yi pexe moo xalaat ñi ngi koy def agenda boobu moo jaaxal ñi xam li xew mais du ay góor jigéen yuy taxawaalu ci mbedd loolu xam ngeen jaaxalul sénégalais yi moom góor jigéen bu ñu fekk ci mbedd mi kenn dootu ko wax mais agenda bi ñi ko jot loolu moo leen tiital parce que lii bu sottee góor jigéen boo ne ko yow sa bët bi suufa nga ci procureur mooy wax ak yow ndax ay loi moo koy protéger léegi loi yooyu di ko protéger nag moom la ñuy lawal ci état yi code de la presse bii bi ñu ko changé dañu ne journaliste animateur caméraman technicien képp ku yëngu ci wàllu presse amatuloo sañ-sañ di joxañ baaraam koo xam ne dafa nekk góor jigéen wala mu nekk lesbienne wala mu nekk ci yiñ doon wax lépp lu jege góor jigéen yow amoo droit nga di ci jam baaraam mbaa nga di ko jéem a bonal mbaa nga di ko jéem a seexlu te loolu mi ngi ci code de la presse bu bees bi voté nañ ko ba pare jàll na ñu naan la Sénégal kenn du fi légaliser ngóor jigéen loolu mooy mbonu technique yi nga xam ne moom la tubaab yi di def di ko lawal ci réew mi ba mën a nax ñi ci xamul dara nga xëy rek ndeke yeew nañ la ay buum ba ci tànk yi te yëgoo ko te ay loi dong la yu ñuy voté ci assemblée moo tax suñu député yii kenn ëpp leen problème wallahi ci kanamu yàlla daanu lay loo xam ne ragal naa ne seeni julli mënu leen aar yow ne ci assemblée loi bu ñu la indil nga voté xooloo sa pas-pas xooloo sa jikko xooloo ñi ngi koy voté xoolee conséquence loi bi ëllëg na ñëw nu voté ko jeex na
parce que boo ko voté wul conséquence su économie yi muy indi mais wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha proposition de loi boobu ànd sàmm jikko yi def gars yi nee nañ problème bu rëy la indi waaw nee nañ problème bu rëy la indi mooy fan la état bi jëm loi bi daf ko jaaxal parce que mënu ko voté mënu ko ñàkk a voté ma ne non man loolu mënu ma ko dégg loi bi kay dafa état bi daf ci war a kontaan man ci li ma dégg dañu wax ne état Sénégal nee na fii du fi mas a daganal ngóor jigéen ministre des affaires étrangères dégg naa ko ma waxaat ko barki démb président de la république waxaat na ko nee na fii mi ngi fi du ko mas a def kon nañ gëm loolu dëgg la waaw léegi état bi nee na bugg ko du ko mas a daganal fii ñu ñëw jox ko loi bu ne ko léegi tere ko benn yoon mu ne du ko tere bi loolu na xoromu na nag ñun ñoo yeew góor jigéen du ma ko mas a daganal ci réew mi ñu ne ko waaw def ko ab loi nga tere ko mu ne du ko tere yàlla borom xel yi lay waxal loo xam ne du ma ko digle du ma ko tere loolu mooy loolu kay dagan na ku mu neex nga def ku mu neexul nga bàyyi te xaal boobu la Sénégal di dund ki góor jigéen ñaata yoon la gendarmerie jàpp góor jigéen fii Mbaaw Kaolack Grand Dakar fu ci ne jàpp nañ fa groupe bu góor jigéen yoo xam ne ay civil du ñu leen jàpp gendarmerie mooy waaxu ba yegg jàpp leen ak i preuve yóbbu ñu def leen mandat dépôt taxaw kanamu tribunal juge bi àtte ne mënu leen a tëj parce que gisul benn loi bu condamné homosexuel fii ci réew mi gisu ko mu bàyyi leen ñu dem seen yoon loolu moo tax benn góor jigéen du dugg kaso parce que amul loi bu koy tere ci réew mi léegi ngeen taxaw ci télé yi di nax nit ñi naan leen fii kenn du ko fi mas a daganal yooyu caaxaan mooy lan c'est-à-dire nit ñi tamit foog ñu yow am seen faydaay bopp am na yoo xam ne kun ci nax yow dong la neex léegi ñun ñëpp bugguñu góor jigéen ñun ñëpp duñ ko daganal léegi nañ ko tere mu jeex loi bu koy teree ngi noonu ne ku defati ngóor jigéen ak yi xeetoog moom sanction bii mu leer naññ moo war a dal sa kaw parce que juge bi nee na amul jumtukaay bu mu mën a téye ba sanctionné góor jigéen nee na amu ko parce que baatu homosexuel kenn terewu ko ci code pénal bi mu yore moom waaye projet de loi bu bees bii ñu dugal dañ koo tudd mu leer tudd homosexualité lesbianisme transsexualité bisexualité tudd ko mu leer ne lii ku ko defati boo yeggee juge bi moom amul lay da koy atte mu leer mais loolu kay état bi daf ci war a kontaan mais nee nañ problème la ko indil parce que mënu ko voté kon kay xam nga ne daganaloon nga ko su ko defee yooyu nag jullit yi ñoo ciy taxawal seen bopp bon pas jullit yi sax waa réew mi ñoo ciy taxawal seen bopp am na quelques soi-disant intellectuels yuy wax ne conséquences yi nekk ci boo ko voté tubaab yi dañ lay tëj téye économie bi dañuy wax rek loolu amul loolu ay lay la tubaab yi yoruñu économie Afrique tubaab yi bu ñu sañoon du ñu jógee Afrique mukk ci àddina maa ngi koy wax benn mbokku bërki démb mu ne ma ci mouvement bu tudd France dégage la bokk ma ne ko am ngeen problème bu rëy France dégage jëleewu ko Sénégal dégage jëleewul France fii ci réew boo boole woon ak dégage ak lu ko ëpp doole yépp du tax mu jóge fi ndax li mu fi am amu ko sax réewam ci France économie Sénégal tubaab yi dañ cee bóof di ko naan suñu jën yu baax yi ñoo koy jël suñu gerte gu baax gi ñoo koy jël ceeb bu baax bi ñoo koy jël amul lenn lu ñuy defaree fii ci Sénégal muy or muy pétrole muy zircon muy jën ak lu ko xeetoo lépp lu baax amul ci lenn lu ñuy jaayee ci réew mi lépp buñ ko jëlee ba pare Europe la jëm rawatina France nag moom kooku nan la lay bàyyee France dégage rek dégage France dégage jëlee wu ko ci réew mi de Sénégal bu voté woon junniy loi yuy criminaliser ngóor jigéen France du ko mas a bàyyi abadan yan pexe lay def kay ba naxaat la ba dindiwaat ko waaye du leen mas a bàyyi mais nag ragal moom boo takkee bët yi xel mi mooy gis ragal boo takkee bët yi xel mi mooy gis te ñun tubaab yi dañu leen a ragal ba pare parce que jàpp nañ ne suñu wërsëg yi ci seeni loxo la nekk mais Ghana criminalisé na ko Ghana ban problème moo ko ci fekk Russie criminalisé na ko tubaab yi buñ ne dañuy téye seen àll ñu ne leen téye leen ko ñoom li ñuy jëlee fii amuñu ko ci seeni réew mais ñi koy wax ñoom ay mercenaires de la plume lañu ñoom xalima la ñuy dundee bu ñu noppee wax lu dul dëgg dootuñu dund ñëpp xamoon nañ leen bi ñu nekkee Jeune Afrique di côtoyer ay président de la République di leen bindil ay articles yoo xam ne dara du ci dëgg
président bu bëgg mu duufalal la ba nga duuf bindal la ay articles yoo xam ne dara du ci dëgg boo bëggee mu solal la ay grand mbubu def la démocrate wax sa état ngi avancé parce que média bi mu yore dafa tas àddina lekk ci ñoom xaalis bu dul jeex ku daanu mu bàyyi la ñëw Sénégal installé fi bu ruubee jotee moom la ñuy jëliwaat waaye xam-xam dëgg mooy ragal yàlla waaw inna alladi lam yaxsha rabbal alamin fa laysa bi alimin walaw afna al funun am Sëriñ Tuubaa nee na kuñ ne la boroom xam-xam a ngi nii nee na nga natt ko ragalul yàlla nee na du boroom xam-xam neel jàng na rek donte jeexal na fànn yépp amul xam-xam waaye ku ragal tubaab yi ci góor jigéen mu ne moom dafa ragal juger góor jigéen bind na ci livre waaye ñemewu ko génn ma ne ko te ngaa ragal yàlla te ngaa ragal yàlla kooku nan lay nekkee boroom xam-xam ku ne dafa ragal a bind ci góor jigéen publier ko ñemewu ko waa ji ne ko kon yow am nga loo ragal mu ne lii de ragal naa ko yow kenn waratu la déglu parce que doo boroom xam-xam inna alladi lam yaxsha rabbal alamin fa laysa bi alamin ku ragal keneen ku dul yàlla doo boroom xam-xam walaw afnal funun même bu jeexaloon fànn xam-xam yépp jàng na rek waaye amul xam-xam mais ku xam dëgg yàlla képp lay ragal foofu la ñu toll ci àddina bi benn problème nekkul ci araamal ngóor jigéen ci réew mi waaye ragal yoo xam ne ak intérêt yoo xam ne ñi ngi koy lekk ak financement yu jógee ci réew ya parce que boo xasee criminaliser ngóor jigéen benn financement dootul duggati ndax apologie ci wàllu ngóor jigéen dafa bokk ci loi bi da lay sanctionné même financement yi ñëw képp ku ko financé dañ lay sanctionné waaw kon kay képp ku bëgg lu bon yow rek yaa mën a bañ bi loi mais ku bëgg lu baax kay da nga ne alhamdulilah lii noppal nañu su ko defee ñun ñëpp ñu bokkandoo xam ne lu bon lii ñëpp ko bañ yonent moo ne na ngeen ko dindi ci seeni loxo bokk na ci dindi ko mooy defar benn proposition de loi jébbal ko député yi ñoom ñu war ko voté ñoom rek ci des nag léegi bu ñu ko bañee voté seen affaire la bu ñu ko voté seen affaire la li wër askan wi moom mooy jox na leen ko jumtukaay yi ñoom ñoo ko yor waaye ñu nit bu ñu paree nañu am fayda ju toll nii képp ku dooleel ngóor jigéen boo ñu laajatee sa kàddu ñu ne la toppal fële comme yow pro góor jigéen nga moom demal nga ànd ak góor jigéen ñi ba xam léegi nag ñoom nañ tànn ànd ak góor jigéen ñi mbaa ñu tànn ànd ak askan wi ba xam bu ñu tàndee ànd ak góor jigéen ñi ñu xam ko te du tere yowmal xiyaam di ngeen ko layoo ca kanamu yàlla ndax góor jigéen yàllaa ko sanctionnel boppam nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen gisatee kuy def lu bon te jàpp leen loxoom nee na dafa mel ni da ngeen a dugg ci benn gaal ngeen ànd di tukki ci géej wala bateau am kuy bënn gaal gi ngir bu soxlaa ndox di tànk ngeen bàyyi ko mu bënn gaal gi parce que liberté am la mu ne gis nga bu ngeen seetaanee ba mu bënn gaal googu moom dina alku yéen ngeen alku te loolu mooy dëgg mooy bu ñu seetaanee ngóor jigéen law ci àddina yàlla jépp leen toroxal ñu ñun tamit moo tax nee na loolu bu kenn seetaan lu bon yàlla alag na bani Israël ci seetaan lu bon loo xam ne mënoon nañ ko dindi ñoom ñëpp ñu lànk ko di seetaan nee na sunu borom nee na anjayna alladina yanhawna ani suu wa aqadna alladina zalamu bi adabin baisin bima kaanu yafsuquun sunu borom nee na waaye bu ngeen dénoncé lu bon li seen jaan wàcc na bu may duma léegi ñu tooñ rek laay duma parce que ñi war a wax nañu mais bu ñëpp noppi woon lay boole ñëpp duma nee na noonu la defoon waa bani Israël ña daan tere lu bon ba yàgg ñu tàyyi bàyyi yàlla fekk leen fa booleeg ña doon def lu bon yëpp duma leen ne leen parce que noppi gi ngeen ci noppee tax ñu leen di duma su ko defee yàlla ñu yàlla suturaal ñu woowaat député yi ne leen voté leen loi boobu seen digganteeg yàlla la loolu la ma Abdou Aziz Dabakh waxoon nee na waa assemblée bu ñu leen andiletee loi bu ngeen war a voté bala ngeen koo voté na ngeen ko seetantal ko lan lay jur diggante président ak peuple bi parce que am na loi yoo xam ne boo ko dugalee peuple bi jéppi président bi boo ko rejeté peuple bi jéppi président bi yàlla ñu yàlla def ay jullit yu dëggu yàlla ñu yàlla musal ci saay-saay yu mel nii seeni pexe yàlla bu mu ànd